moom moo leen dalal suñu mbokku internet yi tey dañ koy tàmbalee Sud Quotidien ñoom nag dañoo fësal seen xët bu njëkk violence bi nga xam ne nee nañ ko xaat ci campagne électorale bi muy nag caravane Abass Fall ba nga xam ne attaqué woon nañ ko fële ca Melone wante it siège u Taxawu Sénégal dañu taal yàq fa lu bëree bëri ñu ne loolu nag dafa mel ni sax kon président Bassirou Diomaye Faye appel à la paix ak au calme maanaam woote bi mu amaloon jëmale ci jàmm balaa ñuy waajal gile campagne dafa mel ni sax kon loolu kenn dégg ko ndax nag kon li am moom moo ko waral fësal nañ itam li nga xam ne moom mooy exploitation bu pétrole Sénégal ñu ne nag biñ ko tàmbalee ak léegi fële ca Sangomar lu toll ci 8,17 millions ci ay baril ñu ne jot nañ ko produire entre juin ak lii di septembre 2024 leneen nit loo xam ne fësal nañ ko mooy ministre Tidiane Dièye gannaaw nag bi mu demoon nemmeeku ji ñu am jafe-jafe kon ca Matam ki Bakel ndax nag fleuve Sénégal ba débordé mu annoncé nag loo xam ne kon ay mesures la jëm ci wàllu urbanisme loolu sax ndax bokk suñu point yi ñu war a waxtaanee. mu nekk am solo muy nañu jàll ci wàllu quotidien. ñoom dañoo fësal ba léegi la pente dangereuse mu ne fi mu nekk nii nag daal li raam ci ñàkk ba li jëm li ko waral nag mooy violence bi nga xam ne xaat nga nekk nañ ko ci campagne électorale bi ñu ne nag siège taxaw ñu diggaat ci daal dañ ko taal. ak nag woote bi nga xam ne Abass Fall woote na ko jëmale ci li nga xam ne kon mooy ay militants nga xam ne dañuy armé wu nag ngir fayu Barthélémy Dias ñoom ay militants nga xam ne ñu défendre loolu lépp daal tax kon ba fi mu nekk nii ñu ne boo moywul kon daal tension boobu lépp dinañ ca dem ñi nga xam ne nag mbiri autorité yi kon war caa nag soxna Fatima Diop bi nga xam ne kon moom mooy ay dogal balaa kon day yëngu. mu nekk lu am solo mooy nañu taxaw ci réseau bi. fësal ci xëtam bu njëkk yéen kay national bi tukki bi nga xam ne njiité bi Bassirou Diomaye Faye mu ngi koy amal ca Arabie Saoudite jamono yi moom sax mu war fa participer ci ab sommet bu am solo boo xam ne ay investisseurs dañu bàyyeekoo ci àdduna bi na fa daje loolu nag tax ba mu exposé leen li nga xam ne moom mooy vision Sénégal 2050 maanaam nag ni ñu fas yéene doxalee Sénégal fii ak ñaar fukki at. ak juróom kon nag en tout cas wax na leen ko exposé leen ko du ñàkk nag peut-être loolu dina am lu ci rotee ñoo ne itam ci li nga xam ne moom mooy violence bi ci campagne électorale bi tàmbalee fii ci Ndakaaru li nga xam ne nag mooy ministre de la justice garde des sceaux xam le na ne moom Ousmane Diagne dinañ ca ubbi ab l'enquête mu nekk lu am solo ñu taxaw ci enquête. yéen kay moom daa fësal ci xëtam bu njëkk Ousmane Sonko nag ak am révélation bu mu defati moom nag nee na daal dafa am koo xam ne kon autorité la bokkoon ci régime Macky Sall ñu fekk ca en tout cas compte bancaire am lu toll mu ne ci 1000 milliards loolu nag ba mu amee kon daal coow la bëri na kii di enquête nag muy laaj ndax ñu leen ab scandale la comme ni ko waxee wala nag ay wax yi neen loo xam ne rek kon daka wax noonu rek muy mbirum campagne kon dina lañu fësal ba tey Khalifa Sall li nga xam ne mu ngi annoncé ab plainte jëmale kon ci siège am taxawu ba ñu lakk fële ci sécurité. d'accord mu nekk instant yi jaxasoo nañu donc dañuy jaar ci l'Observateur. moom daa fësal ci xëtam bu njëkk njiital Macky Sall bi nga xam ne nag moom la ñu tabb tête de liste bu takk wàllu ak nag ñàkk a teewam ci li nga xam ne moom mooy bile campagne ñu ne gis nag ne kon moom yaakaaroon na sax ne bu daal jógee ci bopp réew mi ba dem defi ab retraite day doon lu en tout cas am jàmm wante nag gis nañ ne boobu ba léegi daanaka ay jafe-jafe rek daal la ca jëlee ak nag li nga xam ne moom mooy yeneen ñenn ñi boo mooy dinañ commencé nañ di ko weddi ay coow yu bëri daal yoo xam ne judd na si kii di Abdou Mbow di xam ne sax ne moom fi mu nekk nii ñoom dañuy préféré kon donc ci maanaam daal fi mu nekk nii ñoom mbirum Macky Sall ay ñëwam ak campagne bi duñ ca wax kon fi mu nekk nii ñëwaat nañu it ci nga xam ne moom mooy Abass Fall ñu ne nag ab audition ratée à la section de recherche maanaam loolu bu ko déggee rek am na audition bu ñu waroon amal te kon amal duñu ko wante it ñëwaat nañ ci mbirum taal boobu ñu taal li nga xam ne mooy siège Taxawu Sénégal ca Saint-Louis ñu nag ak ñeenti visite yoo xam ne dañu doon nelaw ñoom déglu nañ leen kon ci biir mbir wante it fësal nañ ci musique nga xam ne moom mooy Combay ak entretien nag bu ñu amal ak moom mu dikkaat ci diggante ba Oumar Pène wante itam kii di Youssou Ndour. am solo moom lañu jaar ci musique. yéen kaay ñoom dañoo fësal seen xët bu njëkk ñu ne nag ca port autonome de Dakar ki nga xam ne mooy njiit la di Waly Diouf Bodian dafa licencié ñetti syndicalistes ñu loolu di ko waral gannaaw ab statut WhatsApp daal boo xam ne dañ ko amal di ko jox accusé kon ci la li mel am ñëwaat nañu ci li nga xam ne kon moom mooy ab
Abdoulaye Sylla moom nag dafa bokk ci élection législative yi ak nag ak défi boo xam ne nii nag da koo lancé kii di Ousmane Sonko di sàkku ci moom seen ñaar diggante ñu amal débat public comme Ousmane Sonko ni ko sàkku ci Amadou Ba moom it noonu la ko sàkku ci Ousmane Sonko kon nee na ma koy laaj daal ñoom ñaar ñu seq am débat public moom lay di Abdoulaye Sylla njiital Ecotra. yéene kay mu ngi fësal ci xëtam buy njëkk nee na nag fële ca Touba ay ñaan lañ fa amal jëmale nag jagleel ko nga xam ne moom mooy Bougane Gueye Dany jiital gëm sa bopp li nga xam ne kon boobu ba léegi mu ngi ca kaso fële ca Tamba fi mu nekk nii sax kon ñuy waajal li nga xam ne moom mooy procès le 30 lay doon kon ëllëg lay am foofule ca Tamba ak nag nga xam ne moom mooy Barthélémy Diaz di wax daal naan ki lay di Abass Fall warul woon sax fanaan këram gannaaw bi nga xamee ne nag daal boobu ñu daal siège ba moom Barthélémy ji ñu ko keneen ku dul kii Abass Fall. quotidien ñoom dañoo fësal seen quotidien ba léegi lakk bi nga xam ne soxna Fatima moo am ci siège kon taxawu fële ca Saint-Louis ak nag yàqate yañu fa yàqate ñu ne nag Khalifa Sall kon nee na dina porter plainte ki nga xam ne kon en tout cas ñoo def bile mbir ñu ne nag Abass Fall nag gannaaw bi mu waxee waxam jooju de ñi day ñu damay armé wu kon dikkaat na ca kàddu ya daal di jéggalu ci li nga xam ne kon loolu waxoon na ko waaye teewul nag dinañ ci ubbi ab l'enquête. yéen kay ñoom dañoo fësal ci xëtam buy njëkk rey bi nga xam ne kon rey nañ ko soxna soosu te mu amoon na fi nga xam ne moom mooy yor ñëwaat nañ nag ci trace maanaam tànki ki nga xam ne kon moo def ñaawteef boobu nga xam ne fi mu nekk nii nag mu ngi ci loxoy yoon. fësal nañu te li nga xam ne moom mooy différence Ousmane Sonko lañ muy annoncé ne population ba dina leen restituer lu toll ci 5000 hectares ci ay suuf. ñoom dañoo fësal seen xët bu njëkk ñu ne bataille bi am diggante Ousmane Sonko ak nag kii di Barthélémy Dias ci élection législative bi kii survivra maanaam daal ana kan mooy gàddu bi de bataille am ñoom ñaar seen diggante ñu gis ne daal ñoom ñaar dañoo nekk ñoo xam ne dañoo bokk li nga xam ne moom mooy génération te nag mu ne dañoo xamante ndax cheminé nañ ensemble ba tax nag kon ñu gis nag seen ñaari taxawaay yooyu am na ab dualité am na ab xeex bu am seen diggante ba ñu ne nag ana kan mooy gagné kon bile xeex. waaw record yéen kay xam naa sax moom lañ koy jeexale ñoom dañoo dikk ci li nga xam ne kon moom mooy nag Nicolas Jackson ak nag taxawaay bu am solo boo xam ne fi mu nekk nii am na ko ku ne nga xam ne kon mooy Angleterre pour ci la doon Chelsea wante it ballon d'or France Football 2024 nga xam ne joueur bii di Rodri moom nag moo jël raw gàddu gi bokk na sax li ñu waxtaanee kon suñu compte sport ñu indi coow lu bëri nag gannaaw ballon d'or boobu nga xam ne ñu kon dañoo jàppoon ne kii di Vinicius Junior moom moo ko waral moom ba tey mbirum CNG nee nañ boo mooywul kii di Bira Sène moom mooy doon kii wéy di ko jiite nekkul nag loo xam ne ak fi la affirmé wante dañoo yaakaar ne kon daal boo mooywul Bira Sène mooy wéy di jiite nga xam ne mooy CNG tamit ñu ne nag ñu ne nag dafa mel ni ci contexte ba dafa bénéficier 13 voix contre 7 voix ak Malick Ngom bi nga xam ne nag ñu bëri ci acteurs politiques yi moom lañ tànnoon ne moom lañ bëgg mu jiite leen. am solo ndax dañ di ko ci benn kay donc comme ni ko waxee dañuy jàll ci li nga xamante ni moom mooy les points d'actualité